asalaamaaleykum mbokki internet yu ngi seetaan seen jigéen seen xarit moo ñëwaat fii ci seen chaîne Yelli TV comme ni nga koy defee saa su ne waxtu wu ne di waxtaan ci santé et astuces naturelles tey nag sama góor yee ma tax a jógati sax laay wax ndax saa su ne duñu tooy yi di gëstu ci li nga xam ne moo jublu seen bànneex ci borom troisième pied yi yow mi nga xam ne li nga yor danga koo xeeb yow mi nga xam ne li nga yor xeeb nga ko te mënoo toog fu ne di ko fa waxtaane yow yaa moom lii tey remède bi nag yomb na mais balaa ma leen koo jox maa ngi leen di ñaan ngeen abonné bës cloche bi vidéo bu ñëw ngeen mën koo seetaan automatiquement lu leen jaaxal ngeen laaj ñu dinañ leen tontu remède bi nag li nga soxla mooy ñetti kuddu huile de coco ak ñetti kuddu yu mag huile de fenugrec ñetti kuddu huile de coco bu mag ak ñetti kuddu huile bu mag bu fenugrec boo jëlee casserole bi teg ci gaz bi sotti huile de coco bi ba mu tàng jër ba nga mu wër la ne tàng na nga teggi ko boo ko teggee ba pare doog a jël huile de fenugrec bi sotti ci biir ba mu jaxasoo nga teg ko nale ba mu wër la ne sedd na nga def ko ci sa pot maanaam yaa xam sa pot wala comme ça genre tube bu mel ni kii bu pommade yi chaque guddi nga maase ko ba xam ni huile bi dugg na 2 semaines laa la may nga gis résultat bu extraordinaire mais nag boo koy jëfandikoo doo ci sëy maanaam doo ci seq ak kenn 2 semaines balaa 2 semaines yi boo ci gisee sa bopp mën nga arrêté boo ci gisul sa bopp nag mën nga ko continuer mais 2 semaines di nga ci gis résultat bu wóor lii laa leen andiloon di leen jox dig daje ba beneen yoon fii ci seen chaîne Yelli TV merci beaucoup.